Assalamu alaikum, mboki internauti. Mangi tuddu Awa Kaba, nek directrice Soretoul, muy plateforme bu ñëk ci walum jënd ak jaay produits locaux transformés ci walum xalaade yu bëss yi. Nek également présidente Yesal Agri Up, muy kurel bi nga xamanteni ay ndaw ñoko teural pour tagat xalé yi ndaw yi ci walum entrepreneuriat agricole ak numérique. Ma tew fi nak tay Institut français di len jaajeufal ci invitation bi ak sama ñaari natongo dik aussi muy directrice Dictaf Corp et Mamadou Lamine Kébé aussi nek directeur au tol bi tay nak ñu fi téwone pour waxtané walum agriculture ak technologie muy walum xaralé yu bëss yi ak mbay mi nak lañu wara mëna utiliser xaralé yu bëss yi ci mbay mi. Donc nak tay ji waxtan bi dañ ko nara teul ci ay ponk yu bari mu nek nak ay questions yuma amone pour laj den ka diko yaangi yeungu ay at yu bari ci walum xarala yu bëss ak technologie bi muy aussi ci walum mbay mo bëggon la laj yane jafé jafé nga gis tay ji ci Sénégal ak nakala technologie wala xarala yu bëss nakala wara mëna ñëwé indi ay solution si walum mbay ak ci population bi de manière générale. Jerejef Awa déjà di nuyu suñu mbokk té spectateurs yi ñi sétane yi di jaajeufal aussi Institut français ci invitation bi di magnifier carrément plateau bi ni poser ma question bu am solo par rapport ak difficulté bi nga xamanté ni technologie bay kat li dinañ ko mëna am pour di koy jëfëndiko ci seeni walum liggéey de tous les jours comme nim koy faral di waxé souvent rek première révolution bi Afrique bokku ci révolution industrielle ñu def deuxième révolution industrielle Afrique raté wat départ bi tay technologie mën nañ ko jappé comme troisième révolution industrielle té gis nañ né niñ ni mu ci yoon bi mu jël ni dafa melni Afrique nangul dess ginnaw dina jafé nak parce que dafa am lo xamanteni mom lañuy oyé adaptation pour que ñu mën ko manam mengalé ak suñu réalité tay ji yaakaar na liñuy oyé entreprise yu ndaw yi juddu yi ñom xalaat bobu jël nañ ko ji xol nan lañ mëna liggéeyé ba technologie bi ñu mën ko jëfëndiko ci li nga xamanteni ni mom moy agriculture bu mu mëna jappalé suñu mbokk baykat yi ci seen liggéey de tous les jours agriculture buñ ko doon wax malu mbay bi bu ñëk boko waxé sa xel day dékk ci nekk ci tool yoré ilère ñak sonu lu rek bañ nekk ba bo xolé ci suñu réew yi dañ doon wax naan né sax ci pour liggéey ñun néw alors que technologie manam xalé yi yessi won nañu né agriculture nekul lolu kessé dafa am luñu oy chaîne de valeur agricole manam ni nga mëna liggéeyé ci biir agriculture bi bari na fiñ ci mëna tamit positionner wu ci biir agriculture bi bari na té tay hit xalé yi yessi dañu ñëw pour oyofal li nga xam tane moy liggéeyu agriculteur bi ci biir tolam xamna né buñu démé ba ci biir dinañ gëna yaatal ci naka ak yan jumtu way tay ji muy suñu réew muy yenen réew afrique yi lañu mëna utiliser pour di gëna yombal seen liggéey de tous les jours. Merci beaucoup Diko li nga wax ni amna solo torop ci surtout walum révolution bi fan lañu tollu tay ji ba nga xamanteni xaraale yu bëss yi wërna aduna ba nga xamanteni même ku tok ci biir tolam di bay wërna ko mën utiliser ma laaj la Mamadou Lamine Kébé yow la nga ci sandi ci lolu ci problématique yi fi am ci Sénégal ak naka xaraale yu bëss yi mën ñëw répondre problématique yoy indi ci ay solution lolu dina ci sawara tontu lolu ginnaw nuyo di nuyu téléspectateurs yi Diko yow ak ñi nga xam ne ñoo ñu fi invité di espérer ne daaray xalaat mi nga xam ne moom lañ tàmmali dina mën a nekk jëriñ si ñun mais aussi jëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di ñu seytaan. Alors donc xarale ak mbay dafa nekk ñaar ñoo xam ne kii dafi njiitu woon kii mii doog a ñëw léegi kii moom nan lay mën a dimbalee dafa am lu ñuy wax ay défi ay problématique solution balaa nga koy indi day ñëw saafara ay problème. Donc si agriculture wala si mbay bu surtout bu Afrique fii nii saw jant ak bu Sénégal dafa am ay défi défi mën nekk wàllum ndox mi tey ndox mi gis nañ ni taw mi day gën di rare bari ñi ni jëfandikoo ndox mi dafa du mucc ayib maanaam dañuy perte ndox mu bëri beneen affaire aussi je pense sama natong wax na ko mooy wàllum chaîne de valeur bi nan lañuy transformer baykat bi est ce que ñëpp xam nañ ko est ce que yor nañ identité am est ce que xam nañ ñaata la fi bayoon bañ mën ko defal ay prévision est ce que war bu ñu waree investir mu mu ñëwee ne dafa war a ñëw ñu laaj xaalis est ce que xaalis boobu muy laaj est ce que justifié na ki nga xam ne moom la koy jox xaalis moom du am ay données te baykat bi mënul am jumtukaayam parce que moom amaa na jàngam yëguwul foofu bu mën a écrire ay dossiers donc nan lañ mën a utiliser technologie ba baykat bi aujourd'hui tey mën a am ay financement nan la baykat bi mën a utiliser technologie ba mën a def récolte maanaam bay bu gën a mag
gis nañ fi tougal ño xam dañuy utiliser ay xarala yu bési sen récolte gëna mak ñom duñu nek fi di sonu choono gi yaakaarna sax won nañ dem ba jimu jamono ñu ngi ñaan ñun ci lañuy liggéey manam baykat bi di tok fim tok di bay à distance manam di tok ci kërëm di ubi van wi di tej à distance donc pour wala rek ne la tay xarala yu bési ci walu mbay day ñew récolte ay défi donc nak je pense dik diko xawna ci wax nan lañ mëna wara utiliser tay xarala yi pour mëna savara donc dafa wara am adaptation manam xarala yi nga xamne dafa wara ñew fi Sénégal warul doon même xarala yi nga xamne mo nek tugal ko lool day laaj ñun ndaw ñi ndaw Sénégal ndaw Africa mëna tok xalaatal seen bop jumtukaay war ko mëna défar pour ñom ndax ñom ño xam seeni bëgg bëgg maam ñom ño xam seen maam ni ñu doxale lool mo tax ñun nak lool lañ def défi yeena bop lañ am dafa ay xarale pour mëna taxaw tém savra problématique bu Afrique da nga ni jëlé ay jumtukaay ñew indi ko fi ni fawu ñu adapté ko ay ndaw réew ñi ngi fi ma sha Allah ñi ngi fi amna ñu tamit terre amna ñu ndox amna ñu souf amna ñu lepp amna ñu xam xam jang nañu yow mi am déjà je pense diplôme nga am d'ingénieur en informatique naka nga xalaté défi yoy non wala jafé jafé yi nga xamanteni mom la baykati du dundu ak yow sa xam xam ci walum xarala yu bëss naka nga ka bolewé ba ñew indil ñu tay ay solution technologique pour safaral ligéyu agriculteur wa xam nga tedd tedd nga si si Afrique mbolam bind kat yeb ak ñu koy waxate courrier li nga xamne yeb dañuy yëngutu ci walum économie comme comme d'accord nañ Afrique tedd nga buñ ko bëggé am si mbay lañ koy jaarale donc man mi dama def constat ak sama morom yo xamne ñu nekk ci mboto bi tol bi entreprise ñu gis ni tay ñi nga xamne ñom ñoo nekk tugal dañuy utiliser xarala yi bu mën sé am tay lo ñom li ñuy am mën am tedd nga économie ba tay ñu ngi bëgg dem sax ba seen réew yi légui ñun man mi di doomu réew mi ak sama natango ñu né ok ñun xam nañ technologie sama mbéne morom mi jang na mbay légui nañ bolando li ñi di tedd fele ñu def ko pour suñu réew donc ñun yéene bobu lañuy doxé té fim nek ni effectivement wax nga ko man sama jang ma ko def ci daara Anta Diop Cheikh Anta Diop université ci jang mu kawé mi di wax walum technologie réseau télécommunication informatique da dess ak yow rek ci lool nonu mën nga délis peut-être ci solution bi nga xamanté mom nga indi pour sa faral baykat yi sen ay jafé jafé pour gëna joxé ben exemple concret ci yow naka nga ñëwé indi xaral yu bëss ci duggal ko ci walum agriculture waaw légui xeyna bala may wax ci ñew lool concrètement ma ñew indi contexte bi ndax dafa am ben mbotay bu yëngatu ci walum mbay bu tuddu FAO dafa xatim ben téré né problème mbay kat yi ñett yi la wala manam am accès pour am xaaliss financement ñu jox leen xaaliss pour ñu liggéey ben bi ñu daal leen ñuy wax conseil di leen xalaatal di leen jox ay xalaat nan leen tay climat bi ni ak ni ak ni la ben aussi moy buñ bayé ba paré nan lañuy def ba mëna jaay seen produit ñu né ñett yoy non buñ ko safaré boole ko ak xarala yi dañ dem ba luñ doon bay dina yokku 137% manam témèr ak ñetti fukku ak juroom ñaar yoon lay multiplier xam nga loolu ndawul nak ci loolu nak ñun lañ kon nan lañuy def tay mëna indi xarala yi indi nañ ben xarala bu ñu wax tool bi connecté donc loolu ay jumtukaay yu ndaw la yo xamne boko defé ci ngi koy waxé ci tool bi dem ki nga xamne mom moy bay ci portable lay jot ben wote bi day melni jumtukaay bi moy wax ak mom nang ko defal ma ndox ñaari so ak ñetti porte ndox té loolu mu koy wax ab calcul la manam da ko xeyma ci lim soxla non day melni mom day xam ñaata la ndox mi soxla fi nek ni loolu day tax yow bo yonom sa tool boy def do ñew rek xëpp ñaari so ne toy na ak kon baana loolu boko defé yaangi lor sa gantax parce que comme nit la du mëna noy carrément boko joxé da ngay fat té après du mëna en tout cas joxé lu mu wara joxé donc ñun dañu am ben jumtukaay bu tool non amna benen jumtukaay bu ñuy wax yi tool bi bo xamné day daani lënkolo nga xamné ñom ñoy ay kilifa yi ci walum agricole bu ma waxé lool moy banque bi tay mëna xam yow bo nekkon ak diko nek am ay tool xeyna sen jang demul non ñen ñu banque bi day yor sa données yep manam sa li mëna wax né tay bu ñëw laaj 5 millions mëna awa laaj na 5 millions gis nañ tawlam yenen ané li la bay parce que image satellite da koy joxe comme tay ki bu laajé 5 millions waaw nañ ko mëna joxe 5 millions ñu jox ko 5 millions avant ngay bay fekk wa marché ba xam nañ ni yow ñaat li nga wara bay ñew commerçant ñew nañ jox la 2 millions dala dencal ma ñaari ton
yow nga mëna jël lool tamit fay say ouvrier liguey donc amna ben jumtu kay bu tuddu bu ñu wax itol donc loolu pour ñew ni ci téré bobu non nga xamné mbotay mi nga xamné mom mo efa mom la xatem ñu gis ni lu am solo la ñu daal ci taxaw té mëna pour initi safra ñun xalé Sénégal lool mu nekkon ben solution bu rafet bi nga xamanteni ay ndaw rew mi ñoko indi pour safaral liguey agriculteur bo waxé tay ji nit ki bayna waye xamul nan lay jaayé dugub bi wala gette gi ci marché bi bana bana bu meuna ñew par exemple nax ko jël produit wam yobu ko ci marché bi jaay ko prix bi nga xamanteni mom mo upp li nga xamanteni mom waro na ci am té mom mo son ñak bay dugub bobu wala ki bi wala gette gi donc muy melni ni ka xarala yu bési dafa nek ay jumtu kay nga tan da fay wayofal liggéeyu mbaykat bi jappalé ko ci walum information manam mu xam li xew ci li ko wër ci walum agriculture waye tamit dolel ka ci li nga xamanteni fekke mom jangou ko wala xam ko won ci walum ndox bi nga don wax nonu lolou da kay gëna permettre mu mëna yaxanal ndox bi su fekke par exemple dafa am problème ndox ci commune wala fu mu nek non ci village donc mu am mu nek len li nga xamanteni lu am solo la ma del ci wat ci diko laaj ko mom tamit lan da xalat ci walum projet agriculture ak xarala yu bési wa naka nga ci duggé ak la nga ci def de manière concrète tay ji pour mëna safaral jafé jafé yi nga xamanteni baykat yi ñoko am merci awa gis comme niñ doon wax sank rek xalé yi rés yi ni mi oyofalé man charge de travail manam liggéey bi nga xamanteni baykat bi da ko wara def ci tolam lool dafa bok ci lan daf ma gëna intéressé man jigéen yi nekk ci mbay gi daf dañ ma ñor trop parce que xam nañ né Sénégal baykat yi ñi ci ëpp ay jigéen lañu surtout bo démé ci li nga xam mom lañu oy zone rurale bo génné réewu tax yi dem ci côté all bi té yit jambar lañu parce que ñom liñuy bay yépp nekkul pour jaay kessé waye aussi bay dundé bi fofu la gëna féké bax té ñoo ñit ay jigéen lañu xam dañoo yoré njabot yoré kër wara liggéey ci tool ba wara tamit liggéey ci li nga xamanteni ni mom moy biir kër yi topato njabot yi taal añ bi liggéey kër gi dem tool liggéey fa kon ñun dañoo wara xol nak lañ leen wara oyofalé liggéey bobu tay bo jëlé liñuy owé drone agricole bu ñëk da nga daan gis baykat bo xamanteni day dox ay hectare pour mëna xol tolam sayt tolam li nek ci biir té xam nañ né hectare dafa bari ben hectare rek dafa bari pour que nga dugg ci biir dox lepp xol lepp lool moy waral lu bari da len di recc alors que légui drone ay aéroplane yu ndaw la yo xamanteni dafa and ak caméra mën nga ko sand ci rek mom mu dem wëral la bu la wëralé di nga gis lepp en quelques minutes li nga xamanteni mom moy xamanteni moy li xew sa biir tol té en plus de ça da am lu ñuy owé ay données manam ay information yo xamanteni ni mën nga ko collecter mën nga ko traiter non seulement mo informer la ci li nga xamne mom mo xew ci sa tol mais aussi mo mën la guider pour li ñuy owé prise de décision manam nga mëna xam yow kat sa tol bi lan la laaj ci liggéey nga def ko ci di nga gagner en temps di nga gagner aussi ci li nga xamanteni moy choono biñ ko fa dan def té tay ji yamul fofu rek dina la permettre aussi nga xam yow sa tol xam sa tol mom moy wara permettre nga xam li ngay def ci sa tol ak nokay defé buñu joggé ci drone yi damay jël kaw Isra ak je pense suma djumulé sirat la amna ben application buñu nek di développer bu tuddu Pixmang suma djumulé rôle moy lan dañu sétlu né instant bi jamono buñu tollu né bo ko sétlo mang bari na trop ci dëkk bi yépp mangola lu ko dolé Casamance bi bo wacc mais ñi nga xamné ñom ñoo mom tollu mangoy mënu ñu la wax à peu près exactement sen récolte nan la même bu ñuy jaay baana yi dañuy ñew rek à peu près ne casio nangam casio ñu jaay dem te gis nañ ne ci ay site yu def que bu fuñu jaayé ñaari tonne wax na ñaari tonne lañ jaay day fekk en réalité jaay nañ lu upp fukki tonne te xamuñu ko perte nekul nonu lu bari sax tay ji compteur bobu non da len di permettre ñom baykat bi meuna xam ñaata xayma ñaata mo nek ci ay kilo wala ci ay ton mango ci tolam comme ça mu meuna xam mom ñaata lay waxale buy waxale ak ki nga xamanteni mom moy ki jënd te yaakaar na ne genre contrôle buñ ko yaatalé ci yeneen yi xétu récolte tamit dina gëna intéressant comme li Mohamed wax sank mom informaticien la mu xol ak ay xaritam nak lañ mëne jël domaine informatique bi manam xol nak lañ koy duggalé ci bir mbay bi ba mu jur ay solution man nak agronome la manam bay la jangi université ma ngi jangi université bi ñu woy Gaston Berger bi nek ndar fofu la jangé fa la génné mais biñu génné contrôle Mohamed la def dañu né mais ñun bay bi ñu jang nak lañ ko mëna fexé ba xaralé yu yess yi ñun tamit ñu am ci
ñoo ngi gis né xaril la yess yi ñoo mo ngi dugg ci domaine santé wër gu yaram dugg na ci domaine transport dugg na ci yenen domaine waye ñun tamit war nañu war mëna utiliser xaril la yess yi pour que mu oyofal ñu suñu liggéey waye pour que comme li ngi wax sank rek rendement yi gëna mëna yokku nak kuy bay tamit rendement nga ci out té rendement yaakaarna mom moy comme comme ñun suñu solution da fa joggé ci ben site bu ñu def da fa am ben recherche bu génné ben site bu génné né Afrique biñu nek nit ku nek bo setlo liñuy perte ci nourriture manam ci lek toluna boko jëlé xayma ci nit ku nek 150 kg manam 150 kg témèr ak xaj ci niñ ko ci waxé ci kilogram lika dalé bi muy jiw ba muy paré pour ñu mëne ko jëfëndiko way 150 kg par personne est ce que xam nga ñaata tonne la da lek yiñuy perte boko xayma ci afrique yeb bari na té perte yoy lan mo koy faral di waral lék lék nek na ñak maîtriser culture bi waye tamit li lay da fay nek ay fièvre yo xamantene ni dañuy ñew ñaari problème lañ ko mëna sendé benn bi moy problème ñu oyé lata nit ki di récolter manam li xew ci biir bay ba benen bi mom lañuy oyé bu récolter ba paré nim koy conserver manam nim koy dencé ba kër mu koy mëna jaay ñun nak dañoo ñëk positionner taxaw ci bi ñëk ba parce que bala ngay dem ci bo récolter ba paré nga jema ar sa gantax ba kër nga am lo mëna récolter ñu né ah gis nañ né perte yi bari na trop ci Afrique liñuy perte ëpp na ndax perte yépp ku perte gantax perte nga xaaliss kon ñun nak lañ mëna défé ba jappal suñu mbokk baykat yi ba li nga xamanté mom moy perte yi ñu mëne ko wañi ci lañu créer ben application solution la bo xamanté ni da fay permettre baykat bi a jëw mu jàng école a jëw mu dégg na saraan na am juste téléphone portable intelligence artificielle la manam ay xaral la US la yo xamantene ni da fay permettre baykat bi bu jëlé téléphone am jël photo ci gantax gi nga xamantene mo fébar automatiquement téléphone bi da koy wax ban fébar la fébar fébar bi lan mo koy indi ak lan mo koy safara application mo ngi tuddu SOS Agri te li ci gëna neex mo di ne duñu yam ci lolu kessé da fay permettre tamit baykat bi mu amalé information ci gantax gi mu nekk di bay nakam lañ koy bayé liñu o itinéraire technique bi ak aussi gantax gi même budul fébar bi tay jixanté dal nako tay yeen fébar moy faral di dax dal gantax gi nga xamanté ni mom la nekk di def donc yakarna baykat bi bu amé ay outil am xam xam bi kay permettre tay ji mu protéger cultuream dina tax mu mëna wañi li nga xamanté moy perte yi mu mëna am mu nekk donc exemple yu am solo yi nga xamanté day firndel tay ji naka la xara reuy besi di jappale baykat yi waye tam surtout jigeen yi man tek sama loxo fofu non ci jigeen yi man comme num la jigeen ni la soxale non lañ ma soxale ndax itamit comme Mamadou Lamine Kébé rek sama parcours tamit informaticienne la manam xara reuy besi la jang bi ma paré jang wutuma liggéey ci entreprise dama ni wa naka lañ mëna utiliser xara reuy besi ci walum mbay waye comme niñ ko waxé ci ñël ben ba rek mbay dafa nek li nga xamanteni chaîne de valeur dafa guddou yaangi am production bi yaangi am transformation bi yaangi am logistique distribution man nak ma ñew taxaw ci walum distribution né waw Sénégal dé ñi ngi fi consommer ay produits yu bari waye bo sété lepp luñ fi lek bitim rew la jëf té pourtant ñi ngi am souf jigen yaangi liggéey goor yaangi liggéey ñi ngi bay ñi ngi transformer suñu produit yo ñuy transformer anañu fuñu nek ñun ñi sénégalais yi fan lañ koy wuté djé xamuñu bobu temps ay 2014 lay wax ni pour nga gis par exemple ay poudre de bouillie wala poudre de bissap wala ay confiture de bissap du yomb ci ay supermarché wala ci ay boutique du yomb ñu né jigéen ñi ñi ngi am ay formation yu bari ci walum unité de transformation kurel yu bari ngi leen di jappalé ci lolu nonu ñi ngi liggéey di bay sen war wayé foire ba foire lañu am pour jaay sen produit pour exposer sen produit bu lolu wéso ñu delu wat ci sen ay dëkk duñu am luñu fiñu jaay sen produit parce que xéna amuñu financement bu doy pour ubbi ay boutique xéna amuñu tamit accès ci walum xarala yu bési pour def communication ndax xarala yu bési du rek jël outil bi di ko utiliser waye mu nga tamit nek di ci communiquer di ci wax ba nga xamanteni nit ki mën jot information wala liggéey liggéey ñu saytu lolu yépp ñu né ah comme li amna te ñun dañu jang suñu xam xam dafa macc ci walu xalé yu bëss est ce que duñu tégal plateforme e-commerce manam plateforme bi nga xamanteni jënd ak jaay la ci internet
boutique la rek waye bi nga xamanteni da ngay nek ci bir internet bi di gis produit bi nga xamanteni GIE Fatou moko defar muy confiture de mangue wala confiture de bisap ñu mën ko tek photo ko duggal ko ci internet bi pour képp ki nga xamanteni mi ngi Sénégal mi ngi Dakar wala mi ngi bitim rew mën ko jënd ñu yobul lako livrer lako donc ci lolu tamit ñu taxaw ci man ak sama ay natangom 2014 créer plateforme bop tout soirée tout tamit pour permettre jigen ñi amone jafé jafé pour jaay sen ay produits locaux transformés mën am ben plateforme unique fi nga xamanté da ngay ñew duggal fofu tek fofu sen produit muy wone ni katone ñun ñi ndaw yi comprendre nañu xamnañu fuñu jëm parce que xamnañu lan moy avenir Afrique comme ni nga waxé won sank Mamadou Labène Kébé amna tamit xamna ndaw yu bari yu bëgg ñom tamit ubbi sen entreprise ci walum xarala yu bëss yi ak agriculture wayé dañuy poser question lu bari naka naka lañ na def yow tayji Mamadou Labène Kébé ba ngay xalaat tol bi naka nga ka tégué xam nga yow da nga identifier ben problématique ak ay difficultés yi nga xamanteni baykat yi don lañ def mais naka nga ñëwé jël agriculture bobu nonu duggal ci xarala yu bëss yi bala ngay def dara lo wara mënti lancer da ngay def liñ wax diagnostic nga dem xol saytu xam lu mu bëgg def est-ce que réellement li mu bëgg def damay savre problème bu am wala wala limay def ni amna ñuko soxla té même ñiko soxla sax buma xol rek 2 3 dédét ñiko soxla dafa wara bëri lool amna solo té tamit ñuy jéma def lu différent loolu xeyna Mamadou ko na ci mëna ñëw mo mu gëna xamé baykat yi léen gis da ngay gis ñu defando ben région ñepp di defando même chose buñu paré ñom ñepp ñu paré jaayando fekk ku nekk lambalé fekk ñi ki mënon na def li ki mënon def li ñom ñepp ku nekk jaayando ndax té demande bi manam soxla bi mi ngi fi soxla bi mi ngi fi li motax nak baykat yi ñom dina bax ñuy def diagnostic bo la sax mo am ku len di accompagner di len xalatal ñom tamit ñukoy jaar nangu ndax ku nekk ñi dañuy xam ni ñi dañuy xam ni ñi dañuy xam walu mbay mais amna ño xam ni mom sen xam xam walu ut xaliss kessel ñom ñom tamit dina bax suma dessé ci question bobu non diko dama bëggone comprendre yow nak nga jëlé roplane bobu non dem diko expliquer baykat yi ñu accepter ko ba nga mën ci créer sa entreprise tay muy dox donc ñetti problème benn bi da ngay outi xam xam lo jangul do ko tari lo xamul do ko xamlé ñaar nga jëm identifier problème manam nga xol man lan lay ñew tay ji pour jappalé sama gox mais tam ñi may jappalé ñan lañ ñan lañ lan lañ soxla ak nak la leen ko mëna joxé nga dem xol lan moy li gën ci ñom li gën ci loolu ñom loolu nan la ko mëna indé ba mu mengo ak li nga xamanteni mom moy réalité rurale bima nekk ndax damay joxé exemple souvent bo jëlé ben solution bo xamanteni ni internet kessé lay doxé nga dem ci all bo xamanteni ni courant sax bu taxaw amuñu ko xam nga né solution bobu du fa dox donc il faut ñuy mengalé offre ñi jox yi ak li nga xamanteni mom moy réalité zone yi mu doon lu am solo yaakaar tënk nga sax ponk bobu nonu ma bëggoon doli si rek ni wax nga ñaari mbir daw wuti xam xam gëstu pour ku bëgg tambali projet bi nga xam tam dafa bëgg jël agriculture ak xarala yu bëss yi boole ko faaw mu dem gëstu xam lan moy jafé jafé agriculteur yi delu ci wat dem wuti xam xam pour naka la wara mëna jëlé ñaar yoy nonu boole ko waye itamit ma yaakaar ni boole ci agriculteur yi lu am solo la comme ni nga waxé rek voilà lo dul talibem doon serigne boole ci agriculteur yi ndax ñom ño fi nek ay ati at di liggéey ci walu mbay ñoo ñu gëna xam sen problème bu baax ñun ñi ndaw yi dañuy jang rek ñew mën ñew dolel len donc problème agriculteur yi fogg ñew saytu ko boole len ci walu ni ñuy waxé défar solution agriculture wala technologique bob non ñom dañ ci wara boole dañ len ci wara boole ndax won ñew rek jël liggéey bi xalaat suñu biir ay bureau wala xalaat suñu biir ay nek ñow rek jébal len ko loolu du am ñëriñ pour ñom donc loolu mo doon ñett pon ñettel ponk bi ma bëggoon doli ci li nga doon wax légui lu am mu am solo torop ñu nek ci walum toujours agriculture ak technologie di wax waxu entrepreneuriat mu nga wax legui ni ko wax entrepreneuriat wax nak ah mën tek ci bir ci li ngay liggéey mën ci am bok lo amé sa salaire lo fajé sa ay soutura parce que lepp lu ñuy nek di def ni tamit amna impact manam mi ngi jëriñ baykat yi mi ngi jëriñ askan bi
mingi jëriñ même économie bi de manière générale waye ñun ñi tamit nek ci walum entrepreneuriat bi tamit dañ ci bay suñu waar manam mu nek ben liguey bi nga xamanteni liguey bu décent la tay ji ñi ngi xey dem tol di bali di bayyi waye am nañ tamit li ñu fay ñi ngi xey dem suñu bureau itam di liguey waye tamit liguey bi ñi liguey tamit mi ngi am li nga xamanteni ñu ci dundé yi naka ngeen gisé lool naka ngeen dundé lool est-ce que tay ji solution wala entrepreneuriat agricole ak technologique mi ngi mëna fay nit ñi ci nim ko waré est-ce que tay ji nek na li nga xamanteni ndaw yi buñ ci duggé dañ ci mëna gis sen bop merci awa effectivement bo xolé tay ji entrepreneuriat ñu bokku na ci tamit li ñi gën di waxtané ci fiñu tollu ni boko gisé lu ko waral mo tane peut-être que né entreprise yi muntu ñoo jël ñep ça veut dire que problème chômage bi dafa installé wu na ci dëkk bi tamit parce que am nañ sen lidiasa amuñu xey donc entrepreneuriat mëna nek solution waye tamit nekul ñepp mëna nek entrepreneur waye mën nañ jang nek entrepreneur entrepreneur pour man lo xamné dañ kay jang la tamit mën nga ko juddo am na dañuy juddo am aptitude bi manam yalla may len ñu xarañ ci lolu waye it mën nga juddu nga dem jangi ko jang technique yi xam naka lay def ba man mi tay ji naka lay tege sama entreprise bu muko tege nan lay def ba am ay client nan lay def aussi ba fexé ba fructifier manam sokali sama liguey waye it dafa am yoon bu muy jaar moy lan déjà nga proposer li nga xamanteni nit ñi soxla nañ ko parce que tamit ak lu mu rafet ak lu mu ay bo proposer lo xamné soxla wuñ ko tamit ah yaakar na né du am solo donc loolu lañu woy nga adapter sa offre ak demande bi benen bi modi né nga mëna xam tamit yow fan ngay mën démé pour ce financement fi nga tollu ce financement bi dafa am lu am solo lu may faral di wax yow ya wara nek ki ñëk gëm sa bop tay ji pour man yow yaay sa premier finance ni ngi koy waxe financier voilà yaay ndik jox sa bop xaliss sa bop investisseur investissement bi meuna bañ nek xaliss kessé sax financement meuna nek temps investissement bi plutôt meuna nek sa temps sa jom sa xaragne ak aussi ñak ñame sonu bi nga xamanteni yang koy def ci sa projet bu moy bi jitu parce que ci à partir de lolu la nit ñi mëna gissé né déjà ah ki de sonu na ci ligéyam tek tamit mo ngi proposer lo xamanteni ni lu qualité la qualité moy li nga xamanteni kën diko négocier dañu nek ci jamono bo xamanteni consommateur dañu gëna exigeant donc qualité moy li nga xamanteni kën diko négocier proposer la nit ñi soxla nga défé ko défine bu baax nga def ci ful la bo jarlé di nga am ñeneen ño xamanteni bëgg na ñëw pour dolel la manam investisseur yi dina ñëw après Mamadou Lamine ma laaj la comme temps baak ñi xaw dab ni tay ji ñi ngi wax walum entrepreneuriat agricole jeune yépp ngi ci soobu yeen accompagnement mo fi nekk tay ji pour jeune yoy non ci accompagnement yi naka lañ ko wara gëna mëna améliorer ci sa gis gis tay ji OK alors bu fekkee walum boobu dèjà sax damay wax benn affaire rek boo xam ne dama ko dama ko yàgg di partagé di ko wax ne maanaam réew ay nit ñoo koy tabax même entrepreneuriat yeeg solution yëpp ay nit boo xoolaatee ba sa ginnaaw ay nit ñoo koy def léegi nit kooku fi mu nekk moom lañu war a xool mu man ak yow ak ñi nga xam ne ñu déglu suñu naatonko sénégalais yi nit kooku noonu en fait dafa war a gëm bëgg réewam loolu dafa am maanaam am na yeneen yoo xam ne au delà sax que agriculture moom boo si nekkee mbay moom tedd nga ak lépp nga si mais pour nga dèjà nekk si rek il faut nga bëgg sa réew ndax ñun ñi lay wax nii ak ñun ñi ñëpp du ñàkk sax am na ku si nekk ak li nga xarañee sa côté proposé nañ la pour nga jéem a liggéey fii wala nga dem fii mais li tax nga toog fii nii di nekk di wax si mbay ba ñëw nii di waxtaan nii sa kii da nga am loo bëggal sa réew donc il faut que ñun tamit ñun ñëpp bëgg suñu réew loolu dafa war a nekk lu dèjà nga bëggal sa réew looy def nga siy xalaat sóor da ngay sóor sa bopp waaye nga sóoraale sa réew. Donc loolu mooy mën a permettre tey ma mën a ñëw si tontu bi laaj bi ma laaj nii entreprendre xëy na ma tekki baat bi rek si olof maanaam entreprendre mooy nit ki nga xam ne moom au lieu muy dem ñu koy fay par mois muy liggéey moom moo jugal boppam ne moom dafa bëgg a dem taxaw tem moomal yëfi boppam am na benn mag bu ma naan dégg muy wax ne bon gis-gisabul mu ne ñàkk chance weesuwul ngay xëy ngay liggéey chaque mois ñu lay daal di fay pour wax la ne rek ku nekk mën na jéem amal sa bopp ndax am na ay avantage yu bëri yu si nekk mais am na tamit voilà am na lu mu laaj de bu fekkee maanaam ay mécanisme de financement bon peut être man am naa benn boor bu ma spécialisé wu côté numérique yi ma wax rek li ma teewee rek li ma teewlu rek laay wax mais du ñàkk ni am na yeneen xëy na yoo leen mën a complété wala ñu déglu complété donc man gis naa fi ay mécanisme comme par exemple DER yoo xam ne vraiment bon dañ ko mettre en place pour jàppale nu ngi koy waxatee ndaw yi te gis naa suñu bëri ba si man si mii sax bokk naa ñi nga xam ne accompagné nañ ci loolu.
xamna aussi yenen NPJ ak yu demé non mais man bok man duma maîtriser gis ko ni man si walum der la wona xam te gis nan aussi ñu bari ñu mëna financer dana lolu nan lañ ko mëna adapter xam nga tay dafa am ben jour ma xey fajar fay di lu ngi waxate di xey di liggéey ma gis kenn ko xam may jaar masque comme man la ma tok touti gis ni ki gënuma jamar te mi may jaay masque mu jaay mako 100 francs ma mané ki ni nan la mëna def tay ba am accès financement comme ni ñun ñi ni amé accès financement ma gis ni peut-être méthodologie peut-être pour am financement nga déposer dossier bind peut-être lool mom duko mëna mo nak gimna ni nan lañuy fexé ñi nga xamné secteur informel la ndaw yi nga xamné ñu jamar gëna jamar fu lañuy def tay bu mëna ñom ñu mëna déposer xawma ba xam dañuy def ay courriel yo xamné ñom dañuy ñëw wax ñu défal leen business plan bi xawma mais il faut que c'est urgent que ñu jëm xol nan lañuy def mëna tay ñu mëna défendre sen idée parce que mënañ am idée bu gëna baax suñu boss mais mënañ duñ ko mëna wax mais lool tamit lo xamné ndaw gi da ko mëna wara jangat mëna wax ci 3 minutes diko ma laj da rek tay ji naka gisé taxawayu incubateur yi moy kurel yi nga xamné da nga jappalé entrepreneur yi balma ci walum développement solution agricole ak technologique et puis tamit naka nga gisé walum recherche ak université ak bép kurel bi nga xamanté ni mi ngi nek fi di liggéey ci walum promotion entrepreneuriat agricole la technologique naka nga gisé sen taxaway lan lañu wara gëna mën doolé pour que tayji xalé yi ndaw yi mëna gëna am confiance ci duggu ci walum entrepreneuriat agricole ak technologique merci awa da fay fekk ci rek li mohammed fi mohammed danalé tayji comme ni mu xé taxawal ay kurel yo xamanteni da fay faciliter accès à l'information ndax tayji peut-être ñun ñoo ngi Dakar mën na am information yo xamanteni da fay téla dal ci say nopp ba nga mën ko jëfëndiko mën ko dem gis ci sa bop tayji am na ñoo xamanteni dañoo nekk fu sori ci Dakar ci dëkk bi nek ci ay yenen dekk yi yenen region yi information da fay yex pour ma aksi fa leleg bu fay aksi sa day fekkantene ne offre yi expiré na ñun ci diktaf tek nañ ben programme bu tud digital alliance programme bo xamantene ni comme mot bi digital manam ci walum xarala yu yess lay liggey waye suñu cible dafa nek ci ño xamantene ni entrepreneur yi la ak ñi nga xamantene ni sax leg dañu nek ci zone yu xamantene ño gëna sori entrepreneur yi pour tontu mohammed limu wax legi leg di nga gis nit ko xamantene ni mo ngi yëngutu ci ben domaine xarign na ci trop mu leen ni ki ni bu amone yenn outil yi bu amone yenn xam xamé ci walum xarala yeesi dépassé na fi yag na amana yow sax dépassé na la waye dafa di jappandewul wala jotu ci donc digital alliance dafa ñew pour accompagner entrepreneur yi pour wax leen en tant que entrepreneur ci domaine agriculture ak ci benen domaine naka nga mëna utiliser ci sa domaine yow technologie bi bu mëna la permettre nga poussé tay ji pour man rôle incubateur yi aussi même chose la incubateur yi ci côté agriculture bi nek wortul nek lo xamné da fay théorie rek ndax budé théorie rek information bi yakarna na Google mo ngi fi mën na ko jox ñu bari il faudra que ñu xol proposition accompagnement yi jox ndaw yi mu nek lo xamanteni da fay pratique parce que mbay tamit neexna trop nga théorie ka dé waye yag ci souf sa ngay mujjé wala ci table ba deug na donc dafa nek forme accompagnement bo xamanteni dafa wara wouté ak yenen domaine yi tay kuy jang informatique wala kuy jang len ak lenen dañ ko jox ordinateur mu yam ca waye kuy jang mbay il faudra que bo defé théorie ba paré ñu xol naka lañuy lekkelowé damay ñew ci liñ wax sank rek liggéey bi nekkul ku nekk sa côté dafa wara tok tay baykat yi ñom am nañ expérience am nañ souf ci ndaw yi am nañ jeunesse bi am nañ force bi am nañ envie bi tayit jang nañ école il faut ñu xol niñ leen di bolé ndaw yi ak ñi nga xamanteni ñoy baykat yi pour que ñu mën di liggéey ensemble té loolu wit rôle incubateur yi ak ki structure d'accompagnement yi la bu tay ji pour man modèle de financement yi sax dafa wara xawa changer touti tay mën nga financer ben ndaw bo xamanteni ni mom mën na lijeenté financement bi mën naka gérer parce que peut-être jang na comptabilité xamna nañ lañuy gérer xaliss xamna naka lay gérer business plan naka la koy dérouler naka la démé xamna kay de charge moy lan ki nga xam moy baykat bi amna soufam tamit amna xam xam bu baax sax ñaar ñooñu bo len bo lewé ñu liggéey ki dina jappalé ki dina jappalé ki té yow mit xam té yaay kurel bi len ëmb bi di nga gëna mëna am résultat ci li nga xamanté ni mom nga bëgg donc pour man vraiment offre d'accompagnement yi di nga ko wara orienter ñuy boolé mak yi ak ndaw yi ñuy liggéey ndo ensemble mais wi tamit ñuy fexé di tagat ci walum pratique mbay mi nekkul théorie kessé ñuy fexé di len tagat ci walum pratique
li nga wax lu am solo la te dama yakane même ñun ñi ndaw yi ñëwal tamit juk taxaw indi ay solution ci walum courrier yoy non may joxe rek exemple yi sal agri bi nga xamanteni on tam dafa setlu won ni que courrier yu bari nga fi di joxe ay formation di tagat ndaw yi ci walum agriculture waye amana xeyna adapté wul won torop ñu ñëw nak ay ndaw kasse nak xam xam seen xam xam match ci walum mbay wala ci walum xalal yu bési ñëw teural courrier bobu nonu di def ay formation di tagat ndaw yi ci walum entrepreneuriat agricole naka ngay bayé naka nga war mën def ba nga xamanteni tay ji bo utiliser xarala yu bess dina nek jumtu kay bi nga am tane dina am solo ci sa li ngay def parce que du xarala yu bess yep war mën am efficacité ci li ngay liggéey donc mu nek ben exemple tamit bi nga xamanteni ragné nañ ko Sénégal mu amat tamit yenen ak yenen exemple ñu wara mëna citer mais dañu wara tamit gëstu wat tay ji naka lañu nekké di tagat ndaw yi pour mu nek li nga xamanteni daf leen di jëriñ ba paré jëriñ askan wi donc ci lolu mo doon bëgg laaj yeen tay ji ban recommandation ngeen mëna jox tamit ndaw yi ci walum entrepreneuriat agricole ak technologique ban recommandation ngeen leen di bayé déjà awa dama bëgg léral ben affaire xam nga boy faral di wax agriculture nit ñi tool ba rek lañuy xalaat wa dëgg la souf sa rek lañuy xalaat alors que agriculture dafa yaatu té limu ëmb dafa bari mom lañu wé chaîne de valeur agricole bi tay ji dama bëgg ndaw yi xamné nekul tool ba kessé moy mbay ba tay ki nga xamantene ni mom da taxaw né man walum semence rek lay lijeenti manam jënd ak jaay semence rek fu jiw nek dina dem saytu yan moy jiw yu bax yi ma fexé jaay ko mën ci jappalé baykat jappalé walati sama bop koku moñ ci baykat yi la bok ki nga xamantene mom walum irrigation rek la manam man damay fexé ba xam yan jomtu ka lañu mëna utiliser pour que baykat bi mëna am ndoxam baykat la mom tamit ki nga xamantene ni mom dafa tok ne man da ci bay bi pépinière rek lay lijeenti lijeenti wu ma la ci dess damay bay sama pépinière ba mat ma dem jaay ko ñi nga xamne ñong ci tool yi di bay koku wit baykat la ki nga xamantene mom dafa ne man de damay bay bañ bay ma récupérer dem xol marché yi tek ci sama marge defat paquet jin bu rafet jaay ko mo ci chaîne de valeur bi ki nga xamantene ni mom tamit dafa ne man sam lay def manam poulailler lay def tiji di jaay sama nen di jaay sama ginar wala di jaay sama sow di jaay sama mew koku wit ci bay lay def lolou ñu oy production animal production aquacole manam ñi nga xamanteni ñom walum bay jeun lañ kay owé bay jeun mo leen taxaw juk pisciculture ak ay xéetu li jëm ci jeun ñoo ñuy ci bay bi lañ nek transformation ci bay bi lañ nek pourquoi may wax lolou c'est que dama bañ nit ki yaakar na né bay bi production végétale bi kessel chaîne de valeur la lu ko dalé ci jiw ba ci assiette ba manam ndax bi ngay lekké kon tay ji jeune bi dafa wara tok mu xol mom fan la ci gëna nekké à l'aise parce que bi ngay boudé da nga dugg ci bay bi ya nga ci tol yo alors que nekko à l'aise ci tol ba yow ci walum jaay nga gëna ay té ya nga ci côté production raté nga sa vocation donc nañi défalé aussi approche chaîne de valeur té ci technologie bi pour ñëw ci touti ci côté bobu nonu technologie dañ ko wara utiliser pour d'accord ñu yok rendement yi wayé tamit wolu robotiser chaîne de valeur bi manam wolu yok chômage bi ba tax na ndaw yi fa nekkol wala nit yi fa nekkon difa liggéey daal di ñak seen liggéey nak lan nak technologie mo koy def légui dédé motax buñu yémé ci production kessé du bax nak technologie da kay mujjé ray liggéey yi nga xamanteni ni ay nit ñuko daan def la dañu wara yaatal li nga xamanteni ni moy chaîne de valeur bi ba ndaw bi mëna tok fu ci nekk ci ligne bi mu mën fa dem taxaw fa liggéey fa ci biir bay bi Mamadou Lamine Kamé la ngay doli ci lolu pour me gëna may fit ndaw yi ñom tamit ñu né waw mën nañu bok ci mbir mi mën nañu tam créer suñu entreprise agricole ak technologique alors man bu mënon conseiller dama ñu conseiller ndaw yi suñu sama morom yi sax lay wax ñu def ay ñuy regrouper wu par GIE lolu am nañu solo ñu regrouper par GIE mën am parcelle bu yaatu bu ñu regrouper wu ñu ut ku leen motalé manam ci walum finance ut ku leen motalé ci walum njaay et lolu dafa am solo en fait ñu baye xel ni ku bëgg tek ben entreprise bu viable man nga bëgg mettre en place ben njaay bo xam nga ko bëgg mu dem ba ci di dem di ay at dañu wara ragné la moy poche sama poche ak poche entreprise yoyu dafa bax ndax man damay yëngu ci walum jappalé ay entreprise mais lima la wax ni ku nekk xam poche entreprise ak poche sama poche dafa am solo surtout bo le nekké en groupe lolu dafa am solo ñu motalé ko manam conseiller mo non wax bam kenn ko xam da len di conseiller ci walu marché bi kañ ñi def lolu rek yom na tay buñu nekkon ay ndaw ñu nekkon village ñu né oké ñun ay baykat lañ bay lañ xam mom lañ jang ba légui même jang ñu école dañuy dem out Massamba Massamba mom mën nañ dem sa université université xala yaang fa bëgg liggéey ñu motalé ñu def ben GIE
ñu né dañuy par par comme que ñett lañ ku nekk jël 33% 33% buñ bokolé nak ñu dem déposer sen demande de financement nekk en GIE té lolu dafa am solo et tamit tamit ñu baye xel ndax comme que Sénégal lañ nekk parfois affaire GIE nit ki mu ma nekk jitt ak yoy dañ ko wara régler manam ñu am même vision mais japp na ni ndaw yi ñu regrouper sous forme de GIE donc yaaka na lolu même modèle bo xam bu viable lo xam mo nañ ci mëna xalat ku nekk région bu nekk nga jëm djégé structure légui am ben rek la bëggon mo téré et par rapport ak l'accès à l'information c'est que ñi xam ñoon mais financement ay dér ak yoy ñuy mënd di jallé parfois information ci radio yi radio communautaire yi nek ci région yi pour que ndaw yi di mëna xam li a financement daw ñono mais modèle GIE bobu mom lay conseiller modèle GIE bobu tam ngay conseiller la ka nga tamit nga gissé tay ji sa lokolo ak yeneen entreprise ci fi Sénégal wala bitim rew pour tej rek débat bi ñi am bu am solo bi ni ci walum ak waaw fi fait man pour man collaboration partenariat amna solo collaboration ak réew bu mënti doon pour mëna jëm xol ay partenariat gagnant gagnant mais aussi ñu baye xel ni fi ni suñu réew dañu wara am ay ay champion manam ñu xam nañu wara def ni tabax réew mi buñu paré nak après ñu am ay partenariat gagnant gagnant puisque ñun aussi da am suñu natango yo xam nañu bitim réew tamit di ligué diko way dolé ci lolu ba paré tamit nga défalé ce message de clôture déjà comme li ñu wax ni rek sank yaaka nañ ci samay propos waxon nako né nit da ngay xol li nga manké foko mëna motalé té partenariat yaaka na lolu moy rôleum partenariat ci biir réew mi parce que entre entreprise yi nek ci biir réew mi entre doomi réew mi war nañ mëna xol ñun naka lañ mëna liggéey suñu biir manam ma ñew xol awa dé tay ji man dé amna produit bu may jaay awa mom jaay produit moy rôleum naka lañ mëna liggéey pour mëna ko def mohammed mom ci côté irrigation bi lay nek man amna tol mohammed nga ma mëna jappelé comit ci extérieur ci bitim réew bi ñun bo xolé amnañ ay partenaire à l'extérieur ci walum semence parce que ñun ñu ci côté matériel agricole ak semence agricole ñu xamné ñoo ngi liggéey ak ñom donc ko bo nekké ci côté agriculture mom fo nga tijeeku jema xol nak ngay lekkolo pour meuna sokali ce rew xana rek aussi di vraiment rafetlu plateau bi ni nak jotay yu melni dañ koy soxla parce que astout bi ñu xam ci bay bi ñu mën ko bokk ak nit ñi mais aussi di gën mën jang aussi ci ñinga xamanteni ni moy yeen ñu bokk ak yeen plateau bi idée yi di ñew ñu ci magando ak idée yi ba meuna jappali ki xamne moy suñu rew di ka rafetlu bu rafet bu baax di la jaajeufal bu baax diko lamine lan moy ce dernier mot pour tay suñu internet yi ñu don sétane waxana di jaajeufal kurel yi nga xamne institut France bi nga xamne mo ñu dajalé fi ni pour ñu mëna ay sorti ñu xalaat ci walum agriculture walum mbay ci mi réew mi xey di wax rek man li gëna ma jox tête idée gëna obé ko xeyna buñ ma duma nekk Facebook lu bari mais kuma tapé sama tour Mohamed Lamine Kéré laaj ma ay affaire ci luma xam dina sawar lool pour jappelé ndax man li ma ñor li ñu ñor ñun ñep moy Sénégal na lay jëmé kanam donc Sénégal lan lay jëmé kanam ci walum xarala yu bëssé ak agriculture muy mbay mi naka lañu wara mëne def ñun ñi ndaw yi am xam xam jang wala sax ñi nga xamanteni sax demu ñu école la nekk ci mbay mi naka lañu wara mëne ñom tam def utiliser xarala yu bëssé ndax tay ji ñun ñëpp ngi dundu jaxaré muy contexte bi ñuy dundu muy mbass mi muy covid ñëpp gis nañu tay ji bi mass bi ñëwé naka la suñu baykat yi amé choona ak naka la xarala yu bëssé indi ay solution pour permettre tay ji produit yi nekkon ñu don bay par exemple si gox goxani nit ñi mën ko jot fi ni Dakar wala si yenen ay dëkk xarala yu bëssé dafa wone ni ka tay ji tamit war nañ ko mëna gëna doolel pour mbaykat yi pour jeune yi pour développement économique général Sénégal tout à fait donc mu nek li nga xamanteni lu am solo ñep dañ ci wara gëstu bu baax muy incubateur yi muy partenaire technique financier yi muy université yi nek di def recherche tamit ñi nga xamanteni ñoy tagat ndaw yi ci walum entrepreneuriat ñep ci wara sobu parce que lool moy ëlëk lool moy avenir te di jaajeufalat encore institut français bi ñu may tay ji ñu mëna waxtané agriculture ak technologie di yaakaar ni ndaw yi ñu doon sétane jot nañ ci information bi nga xamanteni bu ëllëgé ñom ñëpp dañ dem jëli ji waaw dañ dem jëli ji li ñi xam ak problématique ñi gis tous les jours ci Sénégal ci walum mbay pour ñom tamit dem gëssu indi tamit tek ay solution yu leer yi nga xamanteni dina mëna dolel Sénégal dolel agriculteur yi dolel tamit jigéen ñi ndax tay ji bu ñu waxé waxu développement tamit jigéen ni tamit ñoo ngi ci ñi ngi ci bay seen war lu bari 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 donc gëm naa ni tay jii ñi ngi tàmbali rek agriculture ak technologie waaye fu mu jëm fu sore la te inshallah ñun ñëpp war a booloo liggéey ci pour mën a jëm kanam di leen jaajëfal encore ci seytaan bi di leen dox jox dox dig daje beneen.